brûler ko wala ñu bàyyi ko wala ñu abandonné ko kenn du pression say-say yi def yëfu dof naan Pa Jamra bii amul lu mu wax du jóg suma kër ma di ko toggal suppu kànja rangu la rangu mais gis nañu rangu ba tey su changé wul parce que style même style vestimentaire bi la yor. waaw waaye lu waay ren di sa loxo lay naaj donc ba mu gisee xam moo tooñ te ak li ko ci mën a fekk ci diffamation injure publique le lendemain mu dem solo yi tëni ibaadu jéggul kenn mënul def pression ci ñun dem naan kii doomam ci auberge lañ ko fekkee te ay kàcc la j'ai appelé patron porte-parole police bi wax toj boobule mu di Diassé Dioum patron di Bara Sankaré ma ne ko kii li muy wax nag te man famille Layène bi sama doom nekkoon ndax dëkk naa Yoff Layène 10 ans kon sama doom ak njabootu Layène boobu dañuy demalante di dikkalante alors keroog fa la demoon ba ma alerter tous les médias te xam nga loolu dafay wane ne y a des règles chez moi am na famille yoo xam ne seeni doom dañuy disparaître 1 mois du leen sax yëngal maa ngi leen koy masalu waxuma ko nag pour me valoriser maa ngi leen koy masalu waaye man 24 heures la absenté ma déposé déclaration de perte police ak gendarmerie rek alerter presse bi ak réseaux sociaux yi ça veut dire qu'il y a des règles chez moi alors ba ma ko defee ma jël déclaration de perte jox ko Bara Sankaré mu may dégg c'est le patron de la sûreté urbaine mu ne ma d'accord jox ma photo ak signalement on va lancer les recherches donc man maa ko woo le même jour ci boru timis ne ko xale bi feeñ mu ne ah bon ñun ñu ngi chercher rek ñun police ma daal di dem ci Bara Sankaré tegal ko audio bi ba moom lu tax muy wax li ma ne ko dem leen ngeen laaj ko mu ne xale bi yow yaa ñu ko indil nous on l'a pas trouvé ma ne ko ah il faut lui parler sinon demain j'appelle la presse démentir ko dal ci kawam ba pare ñu dem tribunal alors ma ne ko nag ñoom muy moom wala keneen parce que moom je ne connais pas ses motivations Diassé Dioum ku ci mere baayu xale bi ci combat bi muy def ñëwal nga affronter baayam à visage découvert waaye ngir yàlla bul am lâcheté bu day ni xale bu am à peine 18 ans di fa jaar pour jot baayam c'est lâche jóg nag naan waaw waaye balaa famille Layène bi di ko découvrir ba di la ko indil jaar na fee ca jaaykatu sëng yi naan na fa sëng jaar na ci tuxkati yàmbaay jaar na ci auberge ba mu demee dem na ci sum-sum ba yooyu waxi ku daanu si saret la waaye li ma wax du dañ c'est un mensonge que de dire que police ñoo ko découvrir géolocaliser ko ci benn auberge ay kàcc la alors kon nag ba loolu amee ba famille bi naan ma bu fi def point de presse il faut pas surexposer l'enfant alors dama lal benn mujj plan parce que xam naa ne góor jigéenu diaspora bi yëpp dañ jógoon comme ay dëmm bi ma waxee ne xale bi dama ko war a yóbbu mu jàngi bitim réew te maa ngi remercier Baba Aïdara parce que ñëw na ba fii ñu toog jël photo ma dugal ko sama page Facebook ne leen voilà xale bi day eggali njàngam États-Unis parce que sur les conseils de Baba Aïdara ancien correspondant de RFM aux États-Unis nee na ma daal pour sécuriser xale bi pour qu'elle ne reçoive pas pour utiliser une image de balle perdue sur le champ de bataille de son père nañ ko yóbbu à l'étranger mu eggali jàngam ma ne kon maa ngi remercier Baba kon xale bi ñu ngi koy waajal pour mu dem góor jigéenu États-Unis yëpp kontaan nag ba mu ñëw fii rek dinañ ko lalal pexe utal ko doxaan drogué ko déshabillé ko sexy tape ko ma daal di jot benn audio fuité ci benn groupe WhatsApp góor jigéen ak lesbienne d'ailleurs sax waxoon nañ wax ju ñaaw bi leen Ndella Madior xase après nag défendre naa Ndella Madior tout le monde l'a vu alors ma daal di ne d'accord day dem ñoom ñu gëm ko nag di ko xaar ma toog ba ñëpp a fàtte ba ñëpp a defe ne mu nga États-Unis ma téye xale bi ne ko doo dem jooy naa def na lu ne mais léegi gis na njariñ li bi nga xamee ni Jamra am na ndam ba tribunal jox ko dëgg pour que punkalu góor yooyu di fóonante alors ñu war leen a atte le lendemain le 6 rek góor jigéen ñi jóg nag daal ne doomam a ngi États-Unis xam nañ fu mu dëkk xam nañ fa mu ne ay faram day wër di jaay boppam dégg nga daal di structurer seen i kàcc seen i sos ak seen i médisance
ci présence su xale bi foofu gis nga ni yàlla mënee sutura ndeke xale bi maa ngi ko téye ñoom nag jàpp nañu ne comme que maa déclaré woon ne dana dem te keroog lañ ma gëj a dégg ñu ne mu nga fa am na ku ne sax d'ailleurs romb naa ko xaw ma fan kenn ci góor jigéen ñi ka nga xam ne mooy ki xeesal ba weex tàll joxe ay détails génn ay photo xaw ma fu mu ko fore moom la mu ngi nii mu nga États-Unis xam nga kii moo gën a bon yi muy def moo gën a bon yaa ngi def wax fekk xale baa ngi fii ma daal di def nag benn publication sama page Facebook te maa ngi koy répété fii xale bi mësul génn mësul teg tànkam à l'étranger rawatina États-Unis Gambie bii sës rëkk ci Sénégal gën ñoo jege mësu faa teg tànk mësul voyagé waaw kon ñiy def fen yi ñuy fen mu nga Amérique di fa prostitué di fa nangam xanaa benn jinne la bokk boo xam ne dafa jël apparence su xale bi alors nag mu am ñu may naan waaw génn na tam ay photo ma ne photo yëpp sama dafa dugg ci sama page Facebook fa la ko roñee xam nga man bu ma amoon lu may nëbb du ma dugal ay photo foofu bokk na ci photo ba mu gungeek waxam ju ñaaw joojule bu démoniaque en disant que alors moom miy jaay affaire u Jamra sax dafa jël doomam ji dee jox ko franc-maçon yi ñu rey ko def ko sacrifice pour xërëm Latif pour Latif dee mu remplacer ko mooy li ñu naan ku sa gémmiñ di nàcc doo jàmm photo boobu si sama page la jógee ku fa dugg léegi di nga ko fa gis dama yéeg ci benn saret nii xale bu ndaw yore saret yi après ñaari xale toog sama wet xam nga photo bi kañ la campagne électorale 2017 bu législative yi parce que le RDS dafa bokkoon si candidat yi ma doon def campagne mu ma fekk ci département de Nioro dans la région de Kaolack dama doon ñëw ci benn communauté oto bi ñu yoroon mënu faa dem ndax dafa bari suuf ñu bàyyi fa oto ba looy ay sarit xam nga campagne bi kañaloon législative yéen xam ngeen ko du 2017 xale bi mu wax ne dañ ko xërëm moom laa jël moom moo toog noonu sama wet ci saret bi xale ba dee na 6 ans avant donc en 2011 voilà moo tax nag ma ne benn waay mu naan ma waaw da ngay dem ci presse bi ma ne du ma ko def comme que fen wu mag ba nekk xale ba mu nga États-Unis te xale baa ngi fii mosul tukki ma ne ko fen wu mag ba comme que mabba na waaye yeneen fen yëpp jarul nga di ci tontu day ànd ñoom ñëpp màbb voilà kon nag ñoom li ñu bëggoon amuñu ko parce que dañu bëggoon la veille du délibéré yàq deru Jamra xas saaga fen pour que nag procureur ne waa mais waa Jamra yi di emmerder nit ñi avec des plaintes ndekete ñoom moom maara day taani loolu la ñu bëggoon waaye ñëpp xam nañ leen ñu daal di jox Jamra dëgg daal di sanctionné ñi loolu la ñu bëggoon alors bu ko defee nag